mu jàll si ci faslu li ab dog la fi salawaati ci julli alxamsi ya di juróom waalam xamal bi anna salawaati ci naka julli alxamsi ya di juróom faridatun farata lañu xatxan ci lu dog maanaam ci lu amul benn werante wuqiita yal na fegaleef la mooy yal nañ la fegal rek labsan am lant bi dikri ci tuddug alquran wa sunnati ak sunna wal ijmaahi ak dajek fóore ya julli yu juróom gannaaw bu gëm yàlla jàllee ñoo gën a màgg ci lislaam moo tax mën na la wóor ne julli yu juróom muy suba tisbaar takkusaan timis gee farata lañ ci mépp mu kàllaf moo xam ne mi ngi ànd ak sagoom bu dee nag bisu ajjuma ku ajjuma war jullik ajjuma mooy wecci tisbaar doon gi ñu doon farata ñoom julli juróom alquran dañu ko wax yonante bi wax na ko ci addisam boroom xam-xam yépp maase ci amuñ ci amu wute wa man yakun ku nekk xalam tinaahin ci ak bañ min xaa ci ñoom jaxadan ngir weddi laxaa ñeel leen foofu kon moom kal murtaddi mi ngi mel ni aju murtad fil hukmi ci àtte yustata bu def na ko tuubloo jiimal xaddi diirub ñetti fan fa in yatub ndéem dana tuub yutrak kon def na ko bàyyi wa in lam yatub ndéem tuubut taqtulhu kon rey ko bi sayfi ci jeesi shari'atu nabi yoonu yonante ba salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli woolu fii aalihi ci ñoñam wa saxabi ak ay saxaabaam alxukkaami ña di way àtte walay sa yoozalu te defu ko sang walay sa yukk fanu te defu ko sàng wala laxoo déddi ko ñeel asalaatu jullee lay sa yuddu fanu defu ko suul fil muslimina ci armeelu jullit ña fal imaamu ilimaan ba yursilu dana yebal shaxsan jëmm yu waar yi joj dana ko suturaal wala yustaqbalu te deful jubale baytul xal yi néegub yàlla mi aji kawe bi ca kookee wa maalun te alal yaxsulu joj dana am yu joxalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci bayti maalub jullit ña dañu ne julli juróom gannaaw gëm yàlla ñoo gën a màgg ci lislaam kon ku ne woon mi ngi ci lislaam di julli ba yàgg mu wëlbatiku weddi waruk julli moom néewul dafa tàyyeel mbaa dara dane julli ci boppam la gëmatul ne lu war la lu sax la ci lislaam dañuy jàpp ne kon dafa murtat mooy duggoon na ci lislaam waaye wax na lu ko ci génne du sax julli dong lépp loo xam ne lu fés la ci lislaam ñépp xam ne ca la ku nekkoon ci lislaam ba yàgg mu wëlbatiku weddi loolee ne bokku ci man gëw ma ne ci la dañuy jàpp ne kon daa murtad maanaam daa génn ci lislaam te su boobaa duñ ko bàyyi rek mu dem ak boppam lislaam kenn du ci forcé kenn ci dugg gi waaye nag boo duggee ba noppi ba xam secret yi duñ nam nga génn rek dem ku dugg ba noppi bëgg a génn dem moo xam daa wax mbaa daa def lu ko génne ci lislaam dañ koy may ñetti fan ndax mu nangoo dellusiwaat ci lislaam la mu weddi woon mu nangu ko bu tuubee ci diirub ñetti fan ñi kon baax na ñu bàyyi ko waaye nag bu ñetti fan ñi matee te nanguwut a tuub rek ñu rey ko jees yi loolu mooy àtte ba suñ ko reyee nag ci noonu li ki ci weddi warug julli ñu topp ko ba rey ko ca dañuy jàpp ni ab yéefar lañu rey kenn du ko defal dara luñ daa defal jullit deesu ko sang deesu ko sàng deesu ko jullee deesu ko suul ci armée la jullit ña daañu sàmm nag àqi doomi aadama ilimaan ji yebal jenn jëmm ne ko boo demee nga suturaal ko gas ko suul te it kenn du ko jubale fi féete kaaba gi ndax moom ndegam ab yéefar la bokkutul ci waa kaaba gi
kenn du ko jëmale kon xibla te it bu fekkee bàyyi woon na alal it ña ko war a doon ci yoon duñ ko doon ndax jullit ak yéefar duñu donnante te moom nee nañu dañ ko rey ci kéefar kon ña ko war a doon duñ ko doon dañuy fab alalam yóbbu ko ci baytu maal mooy kees gi nga xam ne ci la ñuy boole alal yi jullit yëpp bokk te muy nekk ci loxo yi te jiite jullit ña. Abonnez-vous sur votre chaîne Diendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.